mu ngi ci màggalam yooyu la daal ak cantam yu ak sabaalam yu ne ci buur bi nga xam ni yusabbihu man fi samaawaati wala tasbihan jamila subhaana wallahi wa qaala rabbu samaawaati wal ardi wa ma fil qasaar lépp moom dara desul subhaana man jalaayin tasbih wa tanzil kullu fi jalaayin li jalaali zalil sunu sell buur ba nga xam ni màgg na mooy tasbih ci nirale wa tamsil ak misaal kenn wax ni yàlla ak diwa niroo kenn wax ni yàlla nii la mel kenn wax dara ndax lépp loo xam ni ñu ngi ci sab xol yàlla wuute naag loolu de kullu ma yaxtaru bil baali fa allahu bi xilaafi dalika shahid wa anna allaha taala gayru mushabbahin bi zawati wa zati wa gayru muattalin an sifat noonu la yàlla mel kullu ma yaxtaru bil baal fa allahu bi xilaafi dalika lépp lu ne xoot ci sa xol la nga ni ndax xëy na yàlla sa wattul noonu la mel yàlla wuute naag loola ci lépp wuute naag la tax nga wax loolu de yàlla du mu lu ñuy nirale ci jëmm déedéet yàlla jëmmam jaa jëmu diwa niroo déedéet kenn ko wax te itam jëmmam itam du mu lu ñu yokk wala walli ci melo jëmm ji dama am melo zaatu wa sifaat yëpp am na ko